ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ziyaara di leen jaajëfal ñëwoon naa fi ñëwaat fi tey seet si ndaanaan champion muy Ibou Ndiaye Diofior ñu gën koo xam ci Obeuly mu doon bëre ki nga xamante ne mooy Pape Yékini moom yàlla may ko ndam yàlla xañ ki nga xamante ne mooy Pape Yékini di féliciter Ibou Ndiaye Obeuly di encourager ki nga xamante ne mooy Pape Yékini ndax nee naa leen làmb noonu kuy bëre mooy daanu ku bëriwut doo daanu Ibou Ndiaye bëri na ba yàlla may ko ndam kee it bëri na ba yàlla xañ ko ndam damay waxtaan ak moom ci wàccaay bi nag ak li mu bëri tey waaw mu daal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy ay supporteram ay fansam ak ñeenti maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Ibou Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax félicitation. waaw merci beaucoup ginnaaw bi sant yàlla bi ñu jëm si yéen di sant suñu ñaari waajur di leen nuyu di leen jaajëfal vraiment parce que ay jàmbaar ngeen yéen a ngi bay seen war bu baax si aar bi waaw di gërëm di sant rek waaw di remercier ñi jàpp si combat bi yëpp maa leen di sant bu baax di ko gërëm di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu suma waa koñ Unité 7 di nuyu suma mbokk séeréer yi fépp doomu séeréer nekk partout si àdduna bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di sant séeréer yëpp di leen gërëm di nuyu suma waa dëkk nag waa Diofior maa leen di sant bu baax di leen gërëm di leen nuyu waaw. merci beaucoup ñu ñëw ci combat bi. la nga doon wax mu mel ni dëggal nga ko. nga ne da nga nekk ci yoon da ngay jaar du Pape Yékini moo lay téye. day xaar ba jamono neex. tey nga ñëw dëggal sa bopp. ambiance ba nga waxoon indi nga ko ci stade bi. supporter yi nga waxoon indi nga ko ci stade bi. sa diggante ak sa adversaire remplir nga contrat bi. bëre ngeen ambiance ngeen def ngeen ba mu neex. fan nga tegoon combat bi ci mystique nga ko tegoon ci doole nga ko tegoon wala nga jàppoon ne kii yaa ko mën. waaw non mystique moom amul mystique moom feeñu dañoo ñëw rek entraîner def fulla fayda ak jom gëm suñu bopp voilà Pape Yékini nag vraiment maa ngi koy encouragé di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal bu amatee combat suñu borom suturaa ko si may ko si ndam waaw làmb ga rek sport la mënoon na ma daan mënoon naa ko daan voilà àdduna moo demee noonu tey du woon bésu amam tey bésu ñàkkam suñu borom mën ko suturaal maa ngi ñaan ndam bi jig ma di ko ñaanal encouragé ko suñu borom may ko jàmm may ko tawfeex voilà. ñu ñëw ci bëre bi. waa Diofior ñëw. topp la. bi nga nekkee ci stade bi di yëngal ñoom ñu yëngal. Ibou Ndiaye gëj am combat. arène nga gëstu gis leen. loolu nan la def ci yow émotion bi ak nan nga ko doon yëgee. waaw parce que ñoom xam nañ man maay kan xam nañ man yu may représenté su ma dëkk drapeau tamit bi ma yor muy drapeau séeréer moom xam nañ loolu te gis nga fii nit yi kenn moomu leen te am na nu ma doon comporté wala nu ma doon meg wala di jaay affaire te ñoom tam dañuy toog di ma xool duñ ma topp mais Diofior ñëpp a jóg xale yu góor yi xale yu jigéen yi nga ñëw Parcelles tamit booy yi fii nii Unité 7 kenn desul ñëpp mobilisé mu combat bi ñëw loolu nag du ay nit laay wër di leen jox ay xaalis pour ñu topp ma wala di leen forcer ñu bëgg ma ni ngay dundee ak doomu aadama yi rek noonu la ko doomu aadama yi di déggoo moo tax tey nag ma ñëw forte mobilisation ànd ak sumay mbokk ànd ak samay fans ñëw tamit ambiance yëngal làmb ji waaw parce que amateurs yi ak fans yi supporters dañoo teegoon bëgg sax combat bi passé yee ba mu mun a dellu si waat si lutte simple parce que xam nga tey suñu borom dafa dogal lamb lutte simple bu am te Ibou Ndiaye tegu fa tànkam xorom bi day des. waaw loolu nag xam nga moo tax nag public boobu ñoo ma topp ba tey ñoom ñëpp ñu ñëw si combat bi taxaw ma parce que boo xoolee tey li ma indi si stade bi tey kenn indi ko foofu li ma indi say supporter waaw li ma indi si Rose yeneen li ma topp yeneen gars yëpp. Doudou Sané indi kalandoo bi ñëw na. kalandoo bi nga laaj waaw Doudou indi na oto bi moom tamit ànd ak gars yi mi ñu ñëw. xam nga moom dafa am oto personnel. am kalandoo boo xam ne ci lay yëpp nga laaj naa ko nee na indiwul kalandoo bi nag. non indiwul wala da koy nëbbu. non indi na kalandoo bi da koy nëbb rek Doudou indi na ko rek mu ngi woon foofu noonu mu nëbb. bi ngay jël combat bi. ñëpp ne Obeuly fan lay jaar Pape Yékini dafa mën a bëree dafa mën a xeex bi ngeen nee runkum daje. waaw gars yi ñu ko doon wax rek ñu xamul ñoo koy wax. waaw mais bi ngeen nee runkum. non foofu daan nga nag. foofu bi ngeen bëree loolu lan nga yëg ci moom. wallaahi joxaguñ ma ñi ma war a bëree. waaw d'accord mais bi ngeen nee runkum laa la. non yëguma dara
barki alxuraan ko ni yëguma dara goo xamante ne ni man diisul benn yoon mooy li may daj ga si entraînement coono yi may teg sama bopp ah yow mënoo sax comprendre pour mbër gënuma ñeme entraînement non du de damaa gëmmentu di xam naa loolu da nga sonn làmb ji ñëpp a sonn man mii nga xamante ne xaw da nga maa yee billaay dama sonnoon ba tëdd mais barki alxuraan bu dee kaa ñu entraînement rek muy si musculation muy si montagne muy si contact amul mbër muy tax ngeem man Ibou Ndiaye man ñeega si entraînement moo tax su ma amee combat wala may bëri nit rek du métti quoi da nga koy jàppee da nga koy teg sa kaw loxo daal waaw parce que li may daje damay xam ne kii buñ dagantee buy tooy si moom ngay jóge d'accord léegi ñu ñëw ci combat bi naka nga bëri ak Pape Yékini waaw dama ñëw bëri ak moom consigne nag laa gën a bëri ak moom quoi dama ñëw taxaw teeñ dégg waaw parce que mënoon naa arbitre prix rek ma ñëw def ay manière feem waaw parax yi xam nga ñaaxal sa bopp noonu fay la mais damay jël sama temps parce que xam naa li ma fa indi waaw Pape Yékini ñaari ni sax toppuñu ko man nag mënuma indi mbooloo bu toog ne ba pare 3 bis jugee Diofior ak ay oto yu ndaw nga ñëw Parcelles fii car rapide yi ma wéy fii tey gars yëpp ñëw taxaw stade li ma jënd si ay billets promoteur mu ngi may dégg si kii laa wax ëpp na 800 000 barki alxuraanu karim li ma jënd tey si ay billets xam nga marché HLM kenn desu fa séeréer yi fu ne lañ ma woowee tey ne ma ñoo ngi ñëw stade moo tax lutte simple bi amoon tey sax kenn neew fa gars yëpp fii lañ newoon ñëpp yàlla ñëw waaw gars yi dañoo ñëwoon taxaw xam ne kat waaw doomu séeréer bi mooy bëre Ibou Ndiaye mooy bëre ñu ñëw taxaw ma d'accord léegi ginnaaw bi nga bëri Pape Yékini ba pare avant ngeen di bëre wax nga signature ngeen nga wax Jokko mu wax dee loola tey loolu yëpp passé na yàlla may la ndam tey lan nga koy wax ak te defet yi nga xamante ne moom la tegle waaw mooy mu defarwaat rek làmb ji moom bu si bëggee taxawaat position am na gën a góorgóorluwaat ba pare nag xam nga tegaat entraînement yi si yoon ba pare gën a taxawwaat boppam parce que làmb du ay foo làmb du ay caaxaan waaw mbër moom saa waay boo parewu la maanaam sacrifice yi làmb gaaj ak coono yi mu gaaj boo parewu pour def ko da nga koy bàyyi nga dem kon ne sa job xool geneen mais affaire yi faaw nga ñame entraînement faaw nga ñame coono bi ba pare faaw ngay moytu bu bëri ba pare nag teg si faaw nga ñame aaga bi moom fu ne il faut nga fay dugg foo dégg fu ñuy ñaane nga dem foofu noonu waaw bëre moom lu Yaxya Joob Yékini waxoon rek mënul ànd ak dara Aïcha ñoo ko déggandoo waaw tey ñu ñëwaat ba tey rek ci biir combat bi ndax tey jii di nga bëri am na ñoo xam ne xaw na leen jaaxal ndax dañoo jàppoon ne combat bi day yéex day jël temps mais yàlla def na loolu noonu amul lépp rek ci yow la dépendre wala ci moom la dépendre gaawal bi ci yow la wala ci moom la non lamb ji tey man lépp si ma nga doon dépendre parce que moom maanaam tey yaa doon diriger waaw moom amul lu mu war a mun a def tey man maa taxaw jël suma temps loolu toog moom cokkaas ko xeex ak moom kon moom lamb ji kii la ci amoon ambiance waaw dox ambiance wu sax lamb ji tey man maa ambiance maa fa nekk di fecc ak di yaa def lépp di def lépp yaa ko ñëw cokkaas moo tax keroog bi ma gars yi di wax naan ma dóor na fi xeex na bëri na feeg rëg-rëg dóor ko bëri na feeg kak mu dóor xaw na koo rey ak yooyu man a maag ñooñu bokkuñ bu jour ba bu ma duggee samay mbokk ba génn Pape Yékini du jàkkaaroog man di def lu mu bëgg a def d'accord léegi nag pare nga foofu am na loo ma fi waxoon gars yi duñ la jël nga ne ma soo paree di nga ma wax ñan nga war a bëreel tey ñan nga war a bëreel waaw instant bii nii xam nga ne ñi ma war a bëreel du ñuy ñan la du génération bii nii mooy bëreel waaye ñan nga war a bëreel man instant bii nii sama xel si Balla Gaye Bombardier si ñooñu noonu la sama xel nag Bombardier moom fekk bëreewu maa moom du ma am jàmm Bombardier waaw Bombardier da nga ko bëgg a yóbbu retraite suñu bëri woon dama yóbbu ko retraite fekk bëreewu ma ak moom du ma am jàmm parce que say morom nag parce que samay morom duñ ma jël samay morom ñemewuñ ma mais interview bi doo dégg sama benn morom waxtu fii laa ko waxee de doo fii ak 2 semaines si kanam doo dégg benn mbër bu génn si journal wala si réseaux sociaux taxaw ne nga jox leen ma Ibou Ndiaye wala boo koy wax nii di nga ko wax nii rek pour caméra yi tàq nañ nii nga wax ko mais boo paree ba toog parce que imagine toi yow nga génn dem ñëw toog ak sa waa kër wala toog ak sa staff ñëw ne ngeen avancé Ibou Ndiaye mu ngi nii moom ngañ ma jox yow lan nga ba gars yi war la mun a ragal non du may caaxaan man mbër yu mag yi maanaam man ni may doxee làmb pël ak ni may préparé làmb ak li ma làmb jaral bi ngay xeju si booy d'accord xeju si booy grand frère rek ngaa mun a jëflante d'accord parce que ñooñu bu mu dee dinañ toogoo ginnaaw
kon jërëjëf maa ngi lay jaajëfal comme que nanguwu tudd benn turu bër maa ngi lay jaajëfal waaw di la kontaanee di la ñaanal jàmm di la bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ak ñi si jàpp ñëpp waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suma mbokk séeréer di sant waa Casamance bu baax combat bi ñu jàpp nañ fogole séeréer mexe simna nuun gidma nuun yaakaara nuun xeɗana nuun jam moƴu kontaanana nuun mexe gidma nuun a paax a paax merci beaucoup foofu la monsieur le maire ak madame waaw monsieur le maire waaw Youssou Diom jàpp na si combat bi ak doomam maam waagi Diom depuis France xam nga ñoom Ousseynou Fall ak jabaram ñëpp jàpp nañ si combat bi xam nga madame le maire Koumba xam nga madame le maire gërëm koñ bi madame le maire Koumba jàpp na si combat bi maa ngi koy gërëm bu baax ak monsieur le maire Toto Toto maa ngi koy gërëm bu baax jàpp na si combat bi xam nga fi may waxee waaw may ma xaalis bu bëri ak jogo yi ñoo ñëpp jàpp nañ si combat bi ci koñ bi xam nga monsieur le maire Go Faye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm borom réaction ak waa koñ bi yëpp waa Interset ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu suma fans club bi yëpp ñoom Mamadou John ñoom Jogo Baas sama grand yeeg yëpp jërë ngeen jëf di leen jaajëfal di leen kontaane Ibou Ndiaye la woon doomi Diofior l'enfant chéri de Parcelles l'enfant chéri de Diofior moo doon bëre Pape Yékini yàlla def nag moom mu am dam di ko félicité waat di encouragé ki nga xamante ne mooy Pape Yékini di leen wax ne lépp Sénégal la ndam li génnul Sénégal lamb noonu la tey Ibou Ndiaye la yàlla àndal moom di ko ñaanal mu defaruwaat rek te xam ne def na lu mu mën daal wax dëgg neex yàlla merci beaucoup Kader sama caméra